Petite Côte maintien ren Mbour Petite Côte moo wàcc Stade de Mbour maintien y a pas de changement ailleurs que ça loolu rek moo ci changé Kër Madior reste à la même place Demba Diop reste à la même place mais je dis qu'à un certain niveau c'est quand même regrettable c'est vrai que remonter Stade de Mbour lu bette parce que ñu ngi ko doon xaar depuis la phase aller parce que gis nga championnat national L2 dafa am benn spécificité am championnat bi bu kañee ga commencé si tu gagnes les 6 premières journées tu es en L1 Stade de Mbour loolu laa leen waxoon au départ et malheureusement ils ont flanché à la 6e journée beneen bi li leen may chance c'est vrai que Sonacos xaw na vacillé à un certain moment Walidane a franchi la ligne d'arrivée avant l'arrivée donc ñoom pour ñoom yeggoon nañ ba pare alors que yeggaguñu mais Stade de Mbour sax moo tax ma ne yenn fakastal yi baaxoon na ci ñoom même si j'ai pas approuvé le renvoi de Lamine Sano moment bi ñu ko renvoyé parce que je crois qu'on aurait dit faut mu def ko potum biir néeg woo ko daje ko indi ko recadrer joueurs yi amaat beneen mobilisation defaat beneen remobilisation des troupes et repartir encore à l'assaut parce que avec le nouveau entraîneur si je ne me trompe le Stade de Mbour n'a eu que 2 victoires su ma juumul. kon ci même continuité bi rek la nekk. donc ci même continuité bi pratiquement. liggéeyu kële la àggale. cela veut dire que kon li ko tax ñu jëlee ko fi. waaw pratiquement buñ ko waxtaanee woon buñ ko waxtaanee woon mënoon nañ ko régler. pour Mbour Petite Côte c'est plus sérieux parce que depuis 3 ans man wax naa ko Mbaye Diouf Dia nee naa ko avec cette équipe là peut-être bu fekkee da ngeen a am objectif jaay ay joueurs di ngeen jaay ay joueurs mais vous allez ensuite partir en 2e division parce que cette équipe là n'a pas sa place en Ligue 1 équipe Mbour Petite Côte bi joué ren elle n'a même pas sa place dans le navétane parce que équipe bu mënul def au moins 3 wala 4 passes je trouve que c'est inadmissible. mais ñoom seen objectif aussi su ma la déggee seen objectif dafa mel ni que nekkul woon dem première division mais maintien la woon pour mën a jaay. à mon avis Mbour Petite Côte seen objectif ces 3 dernières années depuis arrivée italien c'est le maintien. Et toutes les années c'est comme ça il y a en 2020 MPC Ndiambour Gorée ñoo doon xeex pour bañ a wàcc en 2021 MPC Ndiambour Gorée Stade de Mbour ñoo doon xeex pour bañ a wàcc malheureusement c'est tombé sur le stade te bi muy daanu ci kaw stade di wàcc le stade c'est vrai que ñoom ñoo dóor seen bopp ñoo wàccee seen bopp parce que chercher 1 point sur 3 matchs nga perte ces 3 matchs ça quand même c'est inadmissible pour une équipe et malheureusement le Stade de Mbour a perdu Ndiambour restait parce que c'est Ndiambour qui devait descendre en ce moment et ren encore c'est le Stade de Mbour non pas le Stade de Mbour c'est Mbour Petite Côte c'est le Ndiambour et c'est l'autre équipe qui est descendue passez-moi la beneen équipe bu wàcc 2e division bon Ndiambour wàcc na Stade ñaari tali c'est en L2 voilà donc c'est pratiquement depuis arrivée italien c'est la même vague maintenant équipe Mbour yi quand même ces 2 dernières années depuis arrivée Covid bi c'est des équipes qui ont trop souffert Mbour Petite Côte joué entre Fatick Kaolack Maniang Soumaré peut-être 5 journées après phase retour bi la ñu commencé jouer en Mbour mais le mal était déjà fait. déjà loolu problème la dinañ ci ñëw incha allah ci beneen partie bi ci émission bi et Peul yow mi nga xamante ni tam sportif nga doomi Mbour nga mais aussi am na ci ay jamono yu nga xamante ni nekkoon nga ci dirigeant yu Stade de Mbour yi donc xam nga exactement réalité yu football mbuurwaa bi et comme ni ma ko laajee rek doyen Thierno Daaf ban difficulté nga gis ni que moom moo nekk problème mu football Mbour ndax bu ñu gisee ni que année bu jot kii dafay mel ni kuy waaj a wàcc kee di mel ni kuy waaj a yéeg. kon cela veut dire que dafay mel ni que da ngay def benn tànk ci kanam benn tànk ci gannaaw kon doo bouger lan mooy expliquer loolu. bon foofu dina neex a expliquer te li dal Mbour aussi mooy dal équipe yu bëri ci Sénégal. suñu championnat bi gis nañu changement ci doon wax léegi rek dama ne la cahier de charge bu ligue professionnelle feeg demul ba équipe yi mën koo remplir le minimum ou le maximum sax laa mën a wax. kon suñu football day sooxe. suñu football day sooxe du Mbour kese parce que quand on parle de Mbour on a vécu 10 ans avec le Stade de Mbour. mais équipe bu amul terrain boppam bu entraînement kese amul local boo xamante ni joueurs yi mën nañ fa war a mën a regrouper comme le font les centres de formation je peux citer les Jambar ay Génération quelque chose comme ça fekk demuñu ba équipe traditionnelle yooyu ñuy wax tey jii mën a am outil yooyu pour mën a jongante di wala mën a jouer les grands rôles su boobaa suñu équipe day sooxe c'est ce qui se passe à Mbour
Mbour mooy deuxième département footballistique boo xamante ni ci ligue professionnelle. da ci am taxawaay bu jéggi dayoo. dama koy gën a yaatal sax dans le département. parce que quand tu prends Jambar équipe professionnelle la. tu prends le stade de Mbour. tu prends le Mbour Petite Côte. tu prends Kër Madior nga jël Demba Diop kon on a 5 équipes professionnelles boo xam ne ñu ngi logé ci biir département Mbour mais benn équipe rek. loolu Mbour ak ni mu mel. boole nañ seen doole nekkoon benn équipe wala ñaari équipe est-ce que du gën doon force. c'est ça qu'il faut mooy force Casamance bi kii doon wax léegi nii. parce que boo demee ci sud bi da nga naan Casamance mooy équipe bu professionnelle boo xam ne moom cote képp la fa ak ni sud bi doy yëpp. Casa Sport donc moo fay équipe boo xamante ni tey jii bu ñu doon wax moo gën a souffert ci équipe bu Sénégal et pourtant c'est eux qui font des résultats. Casa Sport xam nga transport am de Ziguinchor à Dakar de Ziguinchor à Saint-Louis de Ziguinchor à Louga nga xool trajet boobu muy def noonu yëpp bu ñu demee mun a arrivé tey jii bañ naan ñooy jël championnat bi ou bien ñooy jouer les grands rôles ci championnat Sénégal seen supporters où se déplace de tout le temps su boobaa dañuy war a xool lan moo leen ko jox c'est parce qu'ils sont seuls ci sud bi yëpp. mais kon est-ce que kon parrainage bi waroon am ci. Mbour aussi pouvait avoir ça mais ils ont refusé. Voilà mais mooy ça. En 2009 pour dagguma pël. En 2009 ci benn conseil municipal. le stade de Mbour et Mbour Petite Côte dañu ñëw di réclamer seen subvention. Mbour le stade de Mbour je crois recevait 8 millions. 15 millions 15 c'est Mbour Petite Côte recevait moins. Mbaye Diagne. qui était maire en ce moment. ne leen mais écoutez une chose li ngeen di am ay 20 millions par année. réunissez-vous. je mets 150 millions tout de suite chaque année. Et chaque année en crescendo. C'est-à-dire qu'année bu nekk on augmente le budget de 25 millions. Sur une période de 10 ans. On va aller chercher d'abord le Sénégal et on va aller chercher l'Afrique après. ñaari équipe bi bañ. finalement année boobu kenn ci ñoom jëlul fi. macha allah kon li ma doon wax léegi rek booloo mooy doole. comme li ñu ko waxoon xëy na peut-être. on va dañuy gën a élargir sax. qu'est-ce qui fait à ce que on soit 4 équipes professionnelles. qu'est-ce qui fait. te benn équipe amul ci terrain benn lapin de terrain. amul ci. bon après le Kër Madior defal seen benn complexe boo xam da nga naan terrain bi rek moo fa nekk. lu Mbour Petite Côte am da nga naan terrain sans dessus bi. fa la ñuy entraîné fa la ñuy defee lépp lu stade de Mbour am terrain bu njëkk bi la ñuy am. tey jii Mbour stade bi mu am benn stade dong la aller à Thiès. am na Maniang Soumaré am na stade de Lat Dior. ak CNEPS ba pare financièrement ça coûte trop cher. les heures d'entraînement yi ngay def ci année bi yëpp tu le payes. que ce soit la petite catégorie ak senior yeeg tout le monde tu payes cette séance d'entraînement. c'est ça qui fait que à Louga Gaston bi mu sonnee bi ñu ko bëggee dugal ci na leen rendre équipe bi. parce que équipe stade de Mbour nii la Mbour Petite Côte nii ku ci mënti doon séance d'entraînement yëpp tu payes. 40 000 ou quelque chose comme ça. ba pare tu as 2 heures de temps seulement pour s'entraîner. j'en ai parlé avec ñun la su fekkente ne équipe dafa commencer 8 heures. ou 7 heures. 8 heures 9 heures benn équipe ñëw 9 heures 10 heures benn équipe ñëw temps d'entraînement yi doyul. stade bi day sonn sax. stade day sonn c'est ça qui fait que stade bi. mu gaaw a yàqu moo tax ma ni li ñu ñamoon ba stade mu wàcc ci année boobu. ñu ñamaat ko ba tey Mbour Petite Côte boobu responsabilité boobu loolu bokk na ci. mooy infrastructure la équipe yi manqué. moyen doog a ñëw comme li Thierno di wax équipe bu poche. te Sénégal nag da ngay déglu tout le temps ñaan la équipe bu poche. arrangé tuñu mais lan mooy équipe bu poche. mooy seuls les présidents souffrent. dans ce football. mais léegi ban politique lañ war a mën def pour ndax dañuy wax ne que l'argent c'est des idées aussi. xam nga l'argent c'est des idées. sunu football moo industrialisé wul. on parle de ligue professionnelle que de nom. que de nom. moo fi ne tur bi. ñu ne la responsabilité lañ koy jox. waaw léegi beneen business. ñu mën a tekk une bonne politique sportive. le football notre football c'est du business. nañ ko wax. c'est comment vendre les joueurs. Et que ces joueurs qui jouent notre championnat ne rêvent même pas de jouer ici. Tous leurs rêves, c'est sortir ailleurs pour gagner de l'argent. Parce que notre football ne fait pas nourrir ces jeunes. De les maintenir donc. Des salaires misérables de 80 000, 100 000 francs, ou quelque chose comme ça. Et parfois, est-ce que tu as permanence? Mais dès que vous avez 4 mois de salaire, tu as nommé le verre, donc mon ami Cheikh Diane Gomi, tu l'entends tout le temps, parce que nous déployer le son. Tu as 4 mois sans salaire, 3 mois sans retraite, premier, tout ça. Mais grâce à moi, soin pour jouer physiquement, sauvegarder tout ça. C'est pas possible, championnat. C'est pas possible. C'est pourquoi notre jour là. Mais demande-toi sur notre équipe nationale pour renouveler l'espoir de ces jeunes là à ce que nous nous concentrons pour nous voir le football de l'équipe nationale, c'est pas possible. Moi tous nos joueurs là ay expatriés lañu amul ben joueur bo xamné war nañ ko
ñu xalaat ni un jour suba dinañ nekk ci équipe nationale bi. Et comme foofu laay jëlee rek la balle au rebond jox kaddu gi suñu frère Moses et comme li laa jow doon wax ni que pour que suñu équipe nationale dëgër ci club yi lañ koy ràññee su ma déggee problématique yi ñu fiy wax yëpp nii yamul rek ci Mbour mais dafa mel ni que dafa nekk à l'image du football sénégalais mooy infrastructure mais problème organisation mais aussi pléthore d'équipes yi fa nekk te mooy amul y a pas une bonne politique sportive est-ce que du loolu nga jàpp ni que aussi moom mooy difficulté football. waaw merci moom parce que da nga laal foo xamante ni tey jii ku nekk am na ci droit de réplique. parce que bu ñu xoolee tey suñu stade bi nañu xool ñaata équipe ñoo fay entraîner suñu stade bi. est-ce que mënuñu woon a créer tey jii parce que tey xale buy football. xelam yëpp mooy rêve am mooy football équipe nationale. pour son image pour garder aussi li nga xamante ne mooy vrai football am. donc ki nga xamante ne aussi tey mu ngi ci championnat national bi di ñefe li mu bëgg mooy mu percer dans le football. donc su fekkente ne aussi ku mel ni Stade de Mbour wala MPC wala Demba Diop amuñu benn autonomie d'entraînement je veux dire tey jii par exemple non Stade de Mbour bi mënoon nañ fa créer yeneen terrain yoo xamante ne pas terrain match championnat mais ñu créer fa ay terrain yoo xamante ne ay terrain d'entraînement lay nekk pour ñoom léegi ku nekk am sa autonomie bopp mais tey jii boo xoolee man ci li ma jàng que dama jàpp ne championnat Sénégal joueurs yi fi nekk dañuy football pour que ñu mën a am buntu pour dem bitim réew pour que mën a jouer équipe nationale donc tant que amoo porte boobu nga xamante ne jaar nga fa di nga ñefe ba jaar ci mais après sa rêve yëpp mooy mën naa dem bitim réew pour mën a ñëw ñu woo ma championnat national mu football donc loolu noonu dafa war a mën a jeex deuxième point bi aussi dinaa ñëw ci côté sponsoring bi parce que tey da ngay seetaan championnat bu mel ni championnat France wala Italie wala fu mën a nekk mais tey joueurs yi maillot bi ñuy sol di nga ci gis façon kii bu nekk je fais pas de la publicité par exemple supermarché utile di nga ko gis wala PMI wala crédit mutuel wala keek xam nga donc loolu yaakaar naa ne bu fekkente ne sponsors yi répondre nañu à ce que dëkk bi am fii dëkk bi Mbour bëri na ñu fi nekk am na ay commerçants yu fi nekk mais est-ce que amuñu leen war a mën a tordre la main avant que ñu lay jox autorisation pour nga mën fee am benn business boo fi def ñu wax nañu la kat am na ñaari équipe yu fi nekk comme ni ñu koy waxee rek ci national bi et tout ñu wax ni que sponsors yi bu fekkoon ni que multinationales yi wala ñi nga xamante ni ñi ngi pare pour di investir ci dëkk bi imposé na leen pour wax leen ñi leen benn pourcentage bi dafa war a ñëw ci football Sénégal bi et tout est-ce que ci dëkk bi tam aussi je sais pas ak droit de la décentralisation bi dina mën a permettre loolu est-ce que le sport dafay nekk compétence transférée war a mën tax mairie bi dina am ay prérogatives pour mën a imposer ñi fi nekk te nekk ay businessmen wala ñu yore ci seen ay entreprise pour que ñu mën a jàppale les équipes yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi waaw moo tax man la waruñu consacré wu rek ne par exemple Auchan rek moo war a garder Stade de Mbour wala soit Stade de Mbour buy football maillot bu mu war a sol rek Auchan rek lañ ci war a bind mais pourtant il y a d'autres parties sur le maillot yoo xamante ne ñeneen ñi xaj nañ fa te mën nañ fa dugg te am nañ fa place mais li tax mënuñu faa dugg lan la mais xam nga loolu ñoom ñoo gisul seen bopp ndax aussi ku yor sa business tu as besoin de xam nga loolu tey moom laa doon waxtaan ak Pël ma ne ko gis nga nit su fekkente ne consensus amul chaque fois ci waxtaan parce que loo gis rek day nekk un travail d'ensemble parce que tey réunion périodique yi nga xamante ni tey waa comité Stade de Mbour ñu ngi koy def wala soit bureau bi donc yooyu c'est des points yoo xamante ne war nañ ko ci mën a xalaat pour ñu dugal ko ci biir parce que tey loolu du man maa ko war a mais xëy na mën naa supposer ne ah man kat lii sama xalaat la yaakaar naa ne bu ñu defoon lii peut-être ci côté finance dina gën a avancer mais waruñu dépendre rek ci administration wala ci poste président voilà justement donc am na yeneen yoo xamante ne aussi war nañ fa mën a génne xaalis pour équipe bi dox Stade de Mbour dafa war a dox donc bu ñu xoolee à l'époque Stade de Mbour depuis jamono yi ñoom Papa Lay Cop yoo xam nga li ma la wax Pël ak jamono ñoom Papis Ndoye ak ñeneen ak ñeneen donc Stade de Mbour am na nu mu taxee woon mais ku xool Stade de Mbour à partir de 2009 ba léegi nii nga xam ne am na jéego bu mu def donc jéego boobu nag am na lu ko waral ci conscience am na lu ko waral ci waxtaan am na lu ko waral ci gisee te loolu noonu il faut que ñu gën a conscientiser nit ñi ci seen xel ñu bàyyi ci xel donc parce que équipe boo xamante ni Stade de Mbour kenn jiitu ko Mbour yaakaar naa bu ñu waxantee dëgg donc bu ñu demee ba ne Stade de Mbour rek donc ça enveloppe tous les Mbourois donc Mbourois bu nekk war na ci mën a dugal loxom loolu appel la incha allah dinañ ci ñëwaat ok parce que en fait prise en charge financière des équipes c'est pas le problème de l'État c'est vrai que bi muy falu le président Macky Sall nous avait promis 0,5% ou bien 1% du budget national et ba léegi on n'a rien vu
Ça quand même c'était une décision du président de la République. État bi ñoom l'État fonctionne selon ses intérêts. Les intérêts de l'État c'est l'équipe nationale. Est-ce que l'équipe nationale dégg nga fa benn problème? Non du tout. Ce n'est pas les primes, c'est pas les voyages, c'est pas l'hébergement, c'est pas les billets d'avion. Oui. Amul benn problème. parce que léegi la jamono gën a dox te donc je pense. Parce que non seulement affaire yi dox na, l'équipe nationale gagne, elle amène de l'argent. Oui. Et voilà, donc on prend. Mais pour les clubs, l'État peut faire par exemple ce qu'on appelle une discrimination positive. C'est-à-dire que l'État, mon port, quand si on prend en charge le port autonome de Dakar, pourquoi l'État ne dirait pas aujourd'hui à la direction du port, chaque année, sur 5 ans, je veux que vous mettiez 1 milliard de francs dans les caisses de la Fédération sénégalaise de football. L'État a des pourcentages chez Orange. Pourquoi l'État ne dirait pas aujourd'hui à Orange, chaque année, mettez-moi dans les caisses de la Fédération 1 milliard de francs CFA. Et maintenant dire à la Fédération, chaque année, je veux également que les clubs qui sont en première division reçoivent au moins chaque équipe à hauteur de 100 millions de francs. Et les équipes de deuxième division reçoivent à hauteur de 50 millions. Les équipes de nationale reçoivent à hauteur de 25 millions. Les arbitres reçoivent ça. Et les clubs maintenant, chaque année, l'État a le droit de regard. Parce que quand l'État met son argent, mais l'État également, obligatoirement, devrait avoir un droit de regard. Et demain, si par exemple le club vend un joueur, ah non, c'est pas à mettre dans la poche. C'est l'État qui a produit son argent. Et on va dire à l'État, on a vendu tel joueur à telle somme. Et voilà la somme. Que ceux qui sont employés au niveau du club soient des gens qui reçoivent de l'argent. Je reviens au truc Fafly Danele, le truc de Auchan. Auchan est parti pour être le sponsor leader. C'est différent d'un sponsor tout simplement. Parce qu'un sponsor leader, ça veut dire qu'en termes de pourcentage, 51%. C'est-à-dire en termes de publicité. 51% des publicités, mais aujourd'hui, je dis que, quelle que soit la situation, Auchan ne respecte pas, c'est sûr, que les termes du contrat qui lie Auchan à l'équipe du Stade de Mbour. Parce que je me vois mal. Yéen ngi wax Jambar ngi fonctionner. Dakar Sacré-Cœur mu ngi fonctionner. Génération Foot mu ngi fonctionner. Mais sur quelle base la ñuy fonctionner? Au moins am nañu le minimum vital. C'est au moins. Mais Stade de Mbour naka la mënee toog wala Mbour Petite Côte ba jamono ji. ak suuf yi nit ñi di xëccoo fii ci dans le département. Que Stade de Mbour mënul am sax 4 hectares. Avec Malicounda. Ou bien 5 hectares avec Sindia. Pour murer quoi d'abord. Essayer de construire demain un bâtiment, un terrain d'entraînement, au moins commencer à une certaine autonomie. C'est valable. C'est une vision. Est-ce que nous dirigeants par rapport à mais il y a également une faiblesse managériale des dirigeants. Quoi qu'on le dise. Ou bien il n'y a que farlo. C'est-à-dire se suffire du minimum également pour en tirer des bénéfices, peut-être pour survivre, et peut-être que l'équipe restera. Vous voyez ce qui est arrivé à la gendarme. La gendarmerie de Dakar. Omar Seck, moi je donne des millions. C'est le seul président de club à avoir amené son club faire une préparation hivernale en France. En ce moment, la GIAS se battait avec les plus grandes équipes africaines en termes de Champions League ou de Coupe CAF. C'est la seule GIA qui le faisait. Parce que c'est lui qui mettait son argent. On vend un joueur, alors que l'équipe c'est lui qui mettait l'argent. Il y a des choses à revoir. Mais est-ce que aussi, d'une part, en tant que président, donc dañuy préserver l'image pour que mën a jaay seen ay joueurs pour ci mën a am ay sources de revenus. C'est ça que je dis. Kon si su ma déggee kon. C'est ça. Politique sportive amul. Mais da ngay nekk benn businessman. C'est commercial. C'est-à-dire que la politique de ce président nga pare pour investir après nag yow kenn du am droit de regard. La politique de la poche est valable pour les clubs, mais la politique de la poche est valable pour les présidents. Ok, léegi damay jox kàddu gi Abdou Aziz Diallo moom stagiaire la donc mu nekk un jeune élève journaliste léegi li nga fi jot a déggagul yëpp en même temps c'est un très grand sportif
ban analyse ngay def ci li nga jot a déggagul léegi en même temps aussi yaa ngi doon suivre championnat bi difficulté au football Mbour buñ koy wax globalement dans un cadre global ci Sénégal mais aussi ci côté Mbour ak jafe-jafe yi loo ko ci jàngate. bon fi may njëkkee damay féliciter d'abord stade de Mbour aussi encourager waa MPC parce que metti na benn côté mais neex na benn côté aussi. ndaxte bu ñu xoolee affaire bi dañoo def benn genre inverse kii dafa yéeg kii wàcc. stade de Mbour nag côté boobu laa njëkkee peut-être daaw seen wàcc bi lu ko waral yëpp bokk na si fi ngeen njëkkee wàllum infrastructure bi mu ngi si mel ne stade bi ak yooyu noonu loolu noonu manqué na leen bu baax a baax parce que boo xoolee di génn booy recevoir aussi nga génn loolu da siy compter ndaxte boo football bi fii nii dafa nekk football boo xamante ne réalité bi mooy sa public à chaque fois da nga leen di soxla si stade bi te loolu aussi manqué woon nañ ko daaw ba tax na buñ génnee pour ñu am problème pour ñu am gagné pour ñu mën a gagné benn équipe dañuy am problème loolu noonu bokk na si li nga xamante ni moo indi gàllankoor yi beneen aussi affaire am na si muy wàllum business bi dafa am équipe yoo xamante ni buñ tolluwee fenn buñ yoree si yenn joueurs yi yëpp la ñuy jël def ko business jaay seen joueurs yëpp dem yéegal ñi nga xamante ni ay junior lañ wala ñu dem wuti yeneen joueurs yoo xamante ni yemamaay lay doon ñoo xamante ni seen qualité peut-être du yegg fenn wala boog bu fa yeggee sax pour ñu mën a jouer Ligue 1 day jafe si ñoom ndaxte ay booy la ñuy doon loolu aussi day compter si wàllum wàcc boobu noonu lu tax nag ren ñu yéeg commencement bi gis nañ ne dañ doon recevoir yi fee ma ñun soirée Thiès parfois ñu génn dem recevoir fii nii aussi jàmbaar yooyu noonu yëpp ay difficulté la yoo comme du ñu am seen base affective voilà ngay football di sentir sa koñ parfois nga gestu sax taxaw gis sa jarbaat mu lay yuuxu et tout yooyu am na lu muy yokk voilà loolu dafa am loo xamante ne da siy yokk te stade Mbour ak équipe bu référence yi fii si Mbour xam nga stade Mbour moom faaw nit ñi mën kaa gunge mu mën a yëg ne carrément nit ñi ñu ngi si ginnaawam loolu aussi da koy soxla bu baax a baax a baax moo tax man daaw bañ wàccee dama ne stade de Mbour buñ fittuwee comme niñ ko defee si ndorteel bi ne Ligue 1 suñu yitte niñ ko defee noonu ba daal di koy terminé yéegaat noonu man bettu ma parce que léegi yow pour yow lan mooy jafe-jafe bi tax constance mënul am nga gis ni que kii day wàcc année bii kee yéeg année bii kee wàcc kee yéeg manque de constance boobu noonu à la base yow lan la pour yow atoo la bon si côté MPC foofu moom boo xoolee li tax ñoom ñu wàcc nii dama naan benn côté genre business lañ ko def parce que ba fi tubaab yi ñëwee ba léegi xam nga tubaab boo ko jëlee fenn rek mu ñëw dafa am réalité yu nekk suñu football local bii nii tey jii nii boo leen joxee équipe bi doon xam nañ football lool mais dafa am loo xamante ni day manqué équipe bu baax a baax a baax te ñoom aussi dañ siy dugal seen loxo am na yoo xamante ni ñoom tubaab yi loolu lañ gëm peut-être loolu aussi mën na toucher équipe ba xamante ni pour mu mën a yegg benn niveau bi day xaw a jafe wàllum financement bi aussi loolu si la bokk ndaxte xam nañ ne fii moom booy football aussi te amoo ñu nekk si ginnaaw di la jàppale loolu pour nga avancer ba si day xaw a bëri bu baax a baax ok day xaw a bëri lu baax a baax si vous nous rejoignez yéen a ngi ci seen chaîne Promo Média ñu am mbégte tey jii rek ci seen émission des mots et des mots avec Didier Mo di waxtaanee li nga xamante ni nii moom moo nekk les difficultés du football mbourois ak ban solution lañ ci mën a indi ginnaaw ba ñu nemmee ko ni MPC wàcc na deuxième division Mbour Petite Côte di stade de Mbour aussi ñu koy félicité dem na première division kon ñu gis ni que ba léegi nii amul benn stabilité sur le plan local Peul Wade est-ce que réellement doomi Mbour yi ñooy football ci club yi bon foofu dafa laaj taxaw seen dama koy wax boobu ba léegi naa naa leen yàpp football la parce que man xam naa ci dara te dina gën a métti ci ñu nit pour ñu am ko Thierno brossé na ko léegi sànq avec les centres de formation si le stade de Mbour ne possède pas son centre le Mbour Petite Côte non plus Madior non plus Demba Diop non plus équipe yi terrain yi bëri nañ ci équipe mooy espace vert yi ñuy def ay terrain nii ñi ciy football noonu yëpp c'est les petites écoles là mais suñu demee ba doomu moo war a toll ci mën a football ñu gis ni kii talent la yor tu préfères le laisser au stade de Mbour pour mu def fa carrière ou bien jàmbaar jëloo la ko en charge bu la gën a da ngay préférer mu dem effectivement c'est ça le malheur léegi mooy tu prends ton fils tu l'amènes à jàmbaar ñëw ñu mën koo téye éduquer ko yow sa loxo day wàcc da ngay wàccoog moom éducation wàcc na la vie professionnelle wàcc na la da nga bëgg mu ne professionnel tandis que boo ko indee Mbour nii tu n'es pas rassuré à 100% su ma la déggee Peul dafa mel ni kon école de football yi
xëy na peut-être à la base ndax bu ñu waxee ni que équipe yi nekk yëpp ci Mbour nga xool ñaata doomi Mbour ñoo ci football ak yan dëkk la yeneen joueurs yi di jógee pour mën a ñëw ak niveau bi nga xamante ni moom la doomi Mbour yi football ci club yi am est-ce que à la base formation bi war a am ci Benjamin Pipi et tout est-ce que loolu tam am na une formation à la base xam nga bi stade de Mbour du nekk bon avant ligue professionnelle waaw ay doom